yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dal di feñ fang sama bir neek yonent bi feñ go xamne munta na boti yeungal sama los sagal ma geureum ma digma na li nga ñaan yalla yalla nangul ma jog di sama tante bi ma don yar mané damay dem négam né ko amul na gisna kawteef ma fekk mi ngi tok ci négam di lox mané ko lan la mané ma lan mané ko yolantou bi mo ñu sama négg lé mané manit mom la gis légui mu wacc ci kër mi ngi jëm sa négg mo téy lolu ma wéy nek ci all bi du sakku xam xam ben ma ñu sé ci kër gi tok sama won wayju ma tok jamono am dekk bu ñu wax cianganem fi ci gannaaw liñjaan ben mbokk bu baax nek fofal ku gëm yalla tabax jakk bu rafet kërëm di wut ko xamne bu ëllëgé mo wara jité diina dekkam yalla tek ko ay natt ci ay bakkan yu dé soxnam ëmb be 10 ñu def seen rewle ciosan yépp mu ñu tawasil ñu duggal ci charret ne dañ ko yobbu hôpital sétal jigen buy mort ñu duggal ko ci charret metit bobu kan mo la ko wax boñ buy metti sax goga mën ta dugg sagat wala mo dugg ci and ak cion rawati na dom nek ci bir jigen juram ñent wër nga bëgg wasin taw wasin ñu duggal ci sagat di la yobbu hôpital fi mu yégué ci talibé mu dajak auto subhanazil mulk wal mulk li fa xaw ben julit mënu ko net soxna sa muccul mucculewul kéro dejj bobu sama xol toyna ma delu ci yalla xana lima yolantou bi digon du yakamti ndax yow do gawal dara ngir yakamti kenn waye li de luma ñor la nga mayma alal guma lew duma ko jele ci gouvernement duma ko jele ci politicien duma yalwane ci rew arabi duma sukk ci kanam benn borom alal du commerçant du fonctionnaire yalla mayma alal guma lew ci sama kurus gi ma tabaxal jigeen be li ñak leena dalati way wallahi ci ni yolante bi feñat and ak ay sahaba ne wallahi dembu ba yalla nangul nako bes ba waxtu ben rimo dess ci la woyé ben entrepreneur yalla na yalla yeureum ko ñuko tuddé Aline Badra Gueye tay ji mi ngi biir bamel ma nga doon ñaan yalla mu fekké ko kuma bëggoon la kuma sokkoon la mom mo tabax rawde bi Cheikh al-Islam al-Hajj Ibrahim Niyat tuddé